asalaamaaleykum yéen ñii suivre seen chaîne bii di Makan bi TV ñoo ngi leen di ziar te di leen bëggee di leen dalal ak jàmm bu yaa ñu doog a dem ñu ngi lay ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi ndax lépp lu ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot waaye bu leen fàtte di amee vidéo yi te di ko partagé bu baax a baax a baax a baax mbokk yi dal na nag jàmm si li nga xamante ni mooy li gën a fës si xibaar yi tey fu ñu koy doore nag mooy ki nga xamante ni mooy Babacar Touré borom PDC ki nga xamante mooy PDC Kewelo di seen YouTube bi nga xamante ni mooy PDC Kewelo Babacar Touré moom nag na ngeen xam ne moom nag dañ koo confié ni ki suba ak jàmm si àllarba ji bu 10h jotee foofu noonu say fi nga xamante ni mooy dikk moom nag mu ngi koy xamale fi nga xamante ni mooy si page Facebook am daal loo xamante ne moom daal jot na li nga xamante ni mooy benn convocation suba ak jàmm bu 10h jotee fële si dikk si benn plainte boo xamante ni daal nee na plainte bi faux commissaire moo ko def di commissaire boobu ñuy wax Nampel bi nga xamante ni si fàttali na moom tamit moo plaintoon fan yii la ñu génn nga xamante ni mooy Ousmane Sonko moom nag moo plainte waat nga xamante ni mooy Babacar Touré borom Kewelo ñu jàllaat si beneen plainte bi nga xamante ni nag déposé nañ ko ñoom it tey si ki nga xamante ni mooy Moustapha Diop mi nga xamante ni moo nekk foofu si groupe Walfadjri Moustapha Diop moom it nag dañ ko configué moom it ni ki suba ak jàmm incha allah waaye Moustapha Diop si fàttali moom it nag seen groupe bu mu bokk di groupe Walfadjri boobu nag si fàttali moom it convoqué woon nañ fa keneen ki nga xamante ni nag mooy wuyoo si turu Coro Mandela moom it nag depuis boobu léegi bañ ko convoqué ba léegi nag ñibbiwul këram ndax dañ koo defeere woon si Coro Mandela moomu nag ñu doon wax ne maanaam dafa àndoon ak li nga xamante ni daal mooy dafa ëmboon ba toll si juróomi weer. ba tey ñu jàll si xibaar yi nga xamante ne nag moo ñeel xibaar yi biir réew mi ba tey ñu wax si ki nga xamante ni mooy Cheikh Diallo responsable AFP nekk Gueule Tapée moom nag day demandé ki nga xamante ni mooy Moustapha Niass di président bi nga xamante ni mooy yor AFP moom nag nee na Moustapha Niass mii nag na tekki li nga xamante ni mooy ndomba tànkam bi nga xamante ni moom la àndal ak waa Benno Bokk Yaakaar moom daal nee na Moustapha Niass na nga génn si fi nga xamante ni mooy Benno Bokk Yaakaar. ba tey ñu wax si ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Wilane nekk fi nga xamante ni mooy Kaffrine moom nag jugee na fi nga xamante ni mooy PS waaye jugee na tamit fi nga xamante ni mooy Benno Bokk Yaakaar ancien maire Kaffrine boobu noonu jugee ne foofu noonu waaye nag moom tamit nag na ngeen xam ne mu mel ni nag kon fan yii nag géopolitique bi nag moom ku mun a lool jax na lool ak li nga xamante ni mooy tekki ay ndombal tànk beeg nga xamante ni mooy Idrissa Seck def na ko ni ki démb waaye ministre am yi nga xamante ñoom la àndal bokk si partem bi mu nekk di réew mi ministre am yooyu noonu yëpp daal ñoom it tekki nañ seen ndomba tànk gi nga xamante moom la takkoon nag moom ñu takkal ko ki nga xamante ni moom la ñuy wax Abdoulaye Daouda Diallo yeneen ministères yi nag ki su mel ni sport ak élevage yooyu nag jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu ni mu ngi si ki nga xamante ni mooy premier ministre daal moom nag instant yi nag mooy tànn ku ko neex mu jox ko ministre yooyu noonu mu mel ni nag kon maanaam ñu ngi am njort ne ki nga xamante ni mooy président Macky Sall dafay waajal li nga xamante ni mooy remaniement xel yëpp nag si loolu la dem. ñu wax si leen marché bi nga xamante ni dañ ko interdit woon foofu noonu sa Njagañaaw nag dañ doon bëggoon a manifester tey ñi waaye dañ ko interdit manifestation boobu nag lu ñu undoon daal mooy nee nañ nañu libéré ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye. ñu wax si leneen muy li nga xamante ni moo ñeel xibaar yi tàggat yaram nag dañ koy dooree fi nga xamante ni mooy championnat bi nga xamante ni mooy championnat bu Angleterre ñoom nag doon nañu amal tey seen fanweer lu bëccëg ak ñetti doon na amal li nga xamante ni mooy ñetti maxi bu njëkk bi doon dox si diggante Wolverhampton Crystal Palace Wolverhampton moo ko dóor 2-0 Aston Villa moo dóor Fulham 1-0 ki nga xamante ni mooy Leeds United ak Leicester bi nga xamante wala Nampalys Mendy nekk ñoom ñaar dañoo témboo kenn ku nekk benn bal la dugal sa kaw morom ñu dem ba fi nga xamante mooy Liga Santander di championnat bu Espagne doon amal ñu mi tey seen fanweeru lu bëccëg ak benn bi Cadiz mu doon dal Osasuna du ko dóor 0 waaye bi nga xamante ni nag mooy nërmeelu gu rëy goo xamante ni Real Madrid def na ko tey si terrain ki nga xamante ni mooy Xeroon da ko dala ba noppi dóor ko 4-2 mu nekk nag mbir moo xamante ni mbir mu yéeme la waaye Real Betis moomu nag ak ki nga xamante mooy Real Sociedad ñoom ñaar dañoo mujjee témboo kenn dugalul sa kàngu morom dara.